wax naa ko au début yàlla dogal na ne Diery Ngoné moom xam nga def na ay exploit def na ay preuve am fii ci musique def na ay preuve am fii ci culture Sénégal bu Sénégal macha allah fa ma jóge nag comme ni ma ko waxee expérience laa ko jàppee ndax ku ci mel ni Baba Amdi boobu ngay wax borom Mille Mélodies sama nijaay la mook sama yaay bokk ndey ak baay kooku sekkuma ak moom signé contrat ba léegi studio bi mu ngi foofu sama kër la nekk fii studio Mille Mélodies nekk bu Baba Amdi foofu laa dëkk su ma sentiree dem liggéey leneen ak leneen pour denc loo xamante ne ça me concerne moi-même su ma ci waxtaan ak samay dirigeant dama ciy nekk ndax studio bi mu ngi sama biir kër fa laay travailler sama baat fa laay defee lépp loo xamante ne moom la artiste ci la war a ne xam nga Diery Ngoné nag mu comme ni ma leen ko waxee dafa fekk Bambaly ci yoon bi mu gis peut-être repéré na Bambaly di ko séntu feneen am yéene ci Bambaly yal na yàlla mottali seen yéene loolu laay wax te man li tax ma am fit bi am confiance bi mën a signer pour la première fois ak Diery Ngoné dafa fekk ni comme ni ma leen ko waxee sama biir kër laa dugg comme ni ñu mën a wax kër Baba Amdi wala kër Wally Seck di sama mag ndax Diery Ngoné maag moom ay mbokk lañu que ça soit clair ay mbokk lañu maag moom benn deret bi la maag Diery Ngoné sama papa Kéba gis naa génération bi macha allah nu ñu ko def ñu ngi naan jeune talent la xam nga mais loolu yëpp buñ koy wax c'est parce que gis nañ pas yi papa Kéba di def ak exploit yi mu def ci musique ba tax na kenn mënu ko génne ci musique sénégalaise macha allah mais loolu tamit buñ ko waxee vraiment mënuñu remercier ku dul Diery Ngoné mi nga xamante ne moo nekk ci ginnaaw. kon mën na ne Bambaly Seck bu ñëwee loolu bu ci yàlla àndee sénégalais yi jàppale ñu ànd ci je pense que man gisuma lan moo ñu tere atteindre suñu objectif te man lépp lu may def dama ciy waxtaan ak samay waajur ku ci mel ne sama papa Mapenda Seck mu ngi ba France chaque jour que jëfee ñu ngi déggante via WhatsApp lépp lu may def lépp lu may waaj a dugg dama ciy waxtaan ak moom mu wax ma ci xalaatam wax ma ni ma ko gisee. sama yaay Ramatoulaye Ndiaye chaque jour que jëfee ci lépp lu may dugg ma waxtaan ci moom mu wax ma xalaatam ma ñëw nag ci ñi nga xamante ne mooy suma staff bi nga xamante ne ba ma tàmbalee sama carrière ba léegi ñoo may gunge vraiment ñu doon ay jeunes yoo xamante ne dañoo bëgg Bambaly gëm ma ñii awma seen fay ndax bu ma yegsee fii tey gannaaw yàlla suñu borom ñoom la mënuma nekk nag di lim seen tur macha allah mais yàlla na leen yàlla fay. waaw li tax ma am confiance au signé ak Diery Ngoné pour la première fois ak label si c'était à refaire dama koy defaat du ma hésiter ndax waxtaan naa ñi ma war a waxtaanal et puis gis naa ne sama kër laa ñëw gis naa nañu liggéey ku xam maam Cheikh xam ne dafa bëgg li muy def xamul lu dul liggéey fii kenn mësu koo gis ci détail du dugg ci ay détail xamul dara lu dul liggéey te li ma ci gën a marqué mooy day liggéey ak nit ki te du séntu ci yow dara moom li ko ñor mooy Sénégal ndax doomu Sénégal la ñëw Sénégal yàlla baaxal ko mu ñëw investir ci musique sénégalaise ci culture sénégalaise macha allah ñu koy ñaanal jàmm gudd fan ak wér-gu-yaram waaw loolu kese la vraiment. Univers Info. lii dama ko film def ko et que je m'attendais pour être honnête je m'attendais à ce que ñu naan ma Wally waaye man loolu mënuma ko bañ parce que man bu ñu may niróo ak Wally sama fierté la dama ciy kontaan te bu ma neexee jàkkaarloo presse ne leen maa tey sama mag lay toppandoo maa tey su ma neexee man wax loolu kenn du ma ci mere ndax ki may toppandoo sama mag la ku baax la mag ju ma bëgg la mag ju ma respecté la mag ju ma fonk la ma koy ñaanal jàmm gudd fan ak wér yàlla na jàmmam yàgg. mais comprendre fu may waxee. fi ngay waxee mooy maanaam Bambaly am style boppam am identité yow noonu ba xamee ma. noonu la fa xamee ma pourtant yow bi ma toogee sànq ba léegi wooyoo ma Wally de Bambaly nga wax kon yow xam nga ne Bambaly toog boo ko xamee
noonu la ko keneen ak keneen di xame noonu kese la. dernière question boo xam ne dafa lié deux camps yi mooy Thierry Ngoné ak Bambali. waaw dernière question bi Thierry Ngoné. loolu nag damay siif ki nga xamante ni mooy sama directeur di Papi Omarez parce que da nga fi tudd cité ñoo xamante ni yàlla dafa ni entreprise Bambali déggoog ñoom ñu ne la jaaral ñëwal am naa lu may def pour yow bëgg naa laa jàppale ci lii ci lii la preuve label yi ma jaar yëpp fu ma fa dem génne naa fa benn produit boo xamante ne ça a cartonné macha allah label yi ma jaar yëpp fu ma dem génne naa fa benn affaire boo xamante ne génn na Sénégalais yëpp jot ci macha allah ñu baax seen baax bopp adopté ma ci loolu mais doonu woon loo xamante ne dañ koy waxtaane pour signer au contrat parce que contrat yi bu boobaa dañuy wax conditions yi nii ak nii lay demee loolu jotul am juste ñu nekk ci milieu bi mag yow ñu xamante yàgg xamante nga taxawal sa benn entreprise gis ne que nii instant bi mën nga ma teg loxo ma ñëw nga defaral ma sans pour autant ñuy waxtaan ci condition wala dara noonu rek la demee moo tax aussi génn bi doonul lu compliqué doonul xuloo wala doonul benn affaire bu ñagas noonu la demee waaw. tout d'abord ma koy nuyu suma grand frère Wally Seck loolu moom boo nee dama am cofeel ci moom boo muytul fa nga toog sax est-ce que duma la laal 500 000 léegi fii nga toog vraiment mu doon mag ju baax doon mag jow xamante ne ku yërëm ay rakam yàgg maa jàppale nag yàgg maa jàppale xam nga comme ni ma ko waxee ni may xoolee benn Baba Amdi laay xoolee benn Wally sama kër la Wally Seck ma ak moom signature am na suma benn clip boo xamante ne ñu ngi naan Influamento Faramaren production ñoo def clip bi ñoo financé lépp man nii damay soxla dara dem ba ci sama grand frère Wally ne ko lii laa soxla te daf ma koy defalal kooku suñu sekkuñu ay signé ci label wala dara bu ma sentiree dara am lu mu fa def xam nga waxtaan ceeg ñi mu ci war a waxtaanal dem def ko fa ndax foofu tamit sama kër la Thierry Ngoné ak Wally tamit benn la Kéba Seck Wally benn la ndax mooy bàyyam kon boo seetloo maanaam génnuñu ci famille bi ba tey génnuñu ci famille bi ndax Wally Seck am na yi fi boppam Thierry Ngoné am na yi fi boppam mais teewul ñoom ñaar ba tey dañuy liggéey dañuy collaborer kon mën naa ne génnuma ci kër gi Wally mënuma ko rëcc Thierry Ngoné mënuma ko rëcc Baba Amdi mënuma ko rëcc c'est la même famille benn la. asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu kenn ku nekk. c'est juste que boo déggee lu tax ñu souligner loolu mooy maanaam daf ci am lu ci bëri lu ci laxasu nee naa la affaire famille daf ci jiitu ba pare mbirum famille daf ci jiitu ba pare ndax suma kër deret laa ñëw xam nga samay waajur li tax ma ne c'est émouvant mooy vraiment mosuma collaborer ak label déjà di jéem a def conférence de presse wala mu demee noonu parce que ñi ci impliqué wu ñëpp dañu doon ay nit yoo xamante ne dañu sori lool ci man yàgg ma accompagner ci suma carrière moo tax li tax ma ne c'est émouvant nag dafa am lu ma jot a échanger ak suma papa bi ma jur muy Mapenda Seck yàlla na yàlla guddal fanam am lu ma jot a échanger ak maam Cheikh ñu naan ko Thierry Ngoné li tax ma ne c'est émouvant peut-être mënuñu xuus carrément ci lépp ndax mën na jël temps mais li xam naa li tax ma ne c'est émouvant et je le dis encore dama am mbégte trop vraiment dama am mbégte te dama gëm dama xam fi ma jëm ak sénégalais yi dama xam loolu waaw loolu kese la.